di dalañ nan ñu mëno sant mëna wël wa Sénégal nuyu na len final la Cheikh Yirim ba ngi am mbekté lool waxtaan ak yeen dem sax la na ron waxtaan wi wa Cheikh Yirim ñu lay massaw ci sa ñetti fan yu baax ñetti fan yu metti la ñetti fan yu tar la comme que ñetti fan yu gendarmerie mo tar xamu ñetti fan yu bammel nan la wara mel la xamul man kenn mënu ko netti franchement c'est pitiable la bissila tir tir Ezo, dama xolé fu alkat yi toll way comme que rew mi mom kenn du wax Ezo mais ñom lan lañ jumli won ci ñetti fan yoyu ngir metitalma ngir sonalma ah sonal xana bi la jël sé da nga doon jima daw parce que man dawuma dewuma fen cour bi tamit du ngi ci ben action boma bayyi won ci cour gendarmerie bi ma tok fet duma dem fen mais parlons sérieusement la ji tir tir Ezo dama xolé fu alkat yi toll way comme que rew mi mom kenn du wax mais est ce que meun nga dikati mbir mi te nga wax ñu numu démé bima démé gendarmerie wa Sénégal waw dañ ma wo né ma da nga def outrage manam da nga ñaké kersa ben gendarme quoi comme muy ñaari top ñu bolé ko ci liñ ma don topé mbam da nga bari ay défaut amna ay défaut yu bari waye rewuma ñakuma kersa mais est ce que nekul sa communication mo xawal deugar tamit mais non la ma yalla bindé lolu mënuma ci dara may non tir tir Ezo dama xolé fu alkat yi toll way comme que rew mi mom kenn du wax wa kon ñu ñew ci problème bi ndax ñu xam nu démé dama ni len dama jaxlé lool ci émission bo xamni wax nañ ci avenir du Sénégal waw wax ci énergie waw wax ci gouvernance waw ñu woma uniquement pour wax ma ci affaireu famille Farès ak Bati Plus nga wax len lan ño xamni ño bok ci groupe bi nga xamni ni gendarmerie japp na xaliss bo xamni ño ko loubal ñom ñi ngi dox seeni soxla tranquillement ñom kenn wowu len mais n'est-ce pas ya wax lool lool mom mako wax mais man bëgg na xam ñan ñoy famille Farès manam Mohamed Farès waw Hassan Farès waw Meyden Eldin Farès taxawal taxawal Cheikh Yirim leer na ma ni Libané la encore Libané nak boko waxé fi ci réew mi dañ nan way ñu ngi stigmatiser ndax bi nekké bi walu aide alimentaire kan lañ jox marché ñu né wa Liban ñu né littoral bi kan lañ ko jaay ñu né wa Liban tay ñu di kat ci ciowal impôt yi ñu né wa Liban té na wala Libané bo ci amal problème bo demé justice ba karo ngay dé dossier bi fa lay nek deug deug fim toll ni man li xew ci réew mi la ragal wax ma ci ragal ndax fim toll ni lo wax ba la nga égg rek gaay sa kaw man ku necc sama kaw bi la naawul bi di wax nek sa kaw la question ni gara mais ki doon waxale réew mi ba légui mom xamulen fim toll ak rajam makhrajam bu taxaw gur rek ñu jox waliba ndax ñi jël suñu ressource di leen ko jox c'est pitiable non non tir tir Ezo dama xolé fu alkat yi toll way comme que rew mi mom kenn du wax kum ko bañal ni rek yow santal yalla biñ may bay ñu woma ne ma dañ ma def ci contrôle judiciaire moy rew mi do ko genn te man waxuma lako cheikhul ibrahima baba lamine jassi manam yaangi dundu dal waye de nga ci gattal est ce que gëna doy war bu genné gaay tata foko de kon de bu yobo nga confiné wu ci bir kër ga kon de na confiné wu Ezo dama xolé fu alkat yi toll way comme que rew mi mom kenn du wax xana ma ñaanati prise rek ndax ci prise ñaan na la janvier nga ne ma duma ko def ba legui décourager wuma ma yokku yaakar ñaanati le février nga ne ma duma ko def ma continuer ba tay di la ñaan ba avril nga ne ma duma ko def ba legui décourager wuma ma ñëwaat ñaanal la ci wéru mai pour nga yokku heure couvre-feu bi nga ne ma duma ko def juin bi nak moy las xana nak tay mom buma la ñaané ñu nga samal ñu ci littoral bi pour tax ñuy mëndir la sax xana diñ ko def duma ko def eh astaghfirullah non duma la ñaanati sa lolu genn mëna ma ci force bu ko defé suñu mam mëna nga def ñaan amin iPhone les gars, photonique elle est plus de 200 gigas.